asalaamaaleykum mbokk internet yi mbégte contentement la ñu am comme ni ñu koy defee saa su ne damay faral di wax naan actualité boo xam ne dinaa def pour le Touba di jàkkaarloo kenn koo xam ne xam nañ ko wala tamit mën nañ di ko gis kii doon na koo xam ne wax dëgg neex yàlla mën nañ ko ci internet bi doon na koo xam ne ñu ngi koy gis lu bëree bëri muy bigee da ngay nuyu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. salaam sama gars solo la ngeen ci jàmm. maa la nuyu seen tur ak seen sant. ngeen ci jàmm bu baax. waaw. bigee ku ne xam ne jamono tey jii nii doon na jamono joo xam ne wax dëgg neex yàlla actualité bi dafa bari. te actualité li ci ëpp fu mu ne nii actualité làmb la te yàggul dara dañoo génn ci combat presse te dañuy gis ne yow da ngay bëggee presse lu bëree bëri. bari sax. ñu génn ci combat bi yan kàddu nga ciy wax. combat bi dem nañ te jël nañ ndam li. kon ñaanal Marème Naar yàlla may ko jàmm bu mu génn. te yàlla dafa na mu génn. di ko nuyu bu baax. di ko sant tamit. di ko ñaanal yàlla jàppale ko. comme noonu. ku ne xam ne wax dëgg neex fa yàlla yàggul dara la génn niki démb la Marème Naar génn ñu bari naan da ngaa nduróog Marème Naar ñu bari naan Marème Naar sa mag la ñu bari naan Marème Naar sa yaay la ñu bari dañ naan Marème Naar mu ngi toog am na doom bu jigéen yow la dëgg yan kàddu ngay wax ci yow. non Marème Naar bokkuñu dara maa ko yaayoo rek. ma bëggal ko tamit sama bopp. comme noonu. presque tamit ma jël ko bëggal ko sama bopp. diiran bi mu def kaso yëpp natt ku ne lay dal te kenn ku ne ci ñun yéenewul nit kaso diiran bi mu def kaso yëpp mu koy dund yow nga dundee ko nag ndax xamante ngeen avant muy dugg kaso. ma dundee ko tamit métti heure bu ma toogee julli di ko ñaanal. yàlla defal ko mu génn léegi yàlla def na génn na. dañ koy jàppale rek ñaanal ko. Bigué ku ne xam ne jamono tey jii nii dañ naan Bigué waaw di xam nga tey man dafa am fu ma la fekk dama la fekk si sa place liggéeyukaay ndekete yow Bigué mécanicien nga koy nëbb gaay wala nu mu demee. mécanique moom yàgg naa parce que oto laa njëkk a liggéey. oto laa njëkk a liggéey mécanicien oto ma bàyyi oto dem si moto yi yàgg naa si moom. mais kon ñi nekk seen ginnaaw écran di la commentaire wala di la wax yan kàddu nga leen di wax. micro bi adel micro bi. ma ñoom du ma leen faa parce que buñ sonee si wax bi ne nopp da fekk ñu ma si lu bon gisuñu ma si lu bon. dañuy wax rek ñoom moom seen géem Sénégal am dañoo manduwul. dañuy dugg si loo xamante waruñu see dugg naan Bigué nii tax xamul nit ku boo ko xamul bu ko jugé. du comportement la ñuy jugé nit. man ku ma xamul rek nga may jugé. mais boo ma xamoon tey jii. doo ma jugé. souvent ñenn ñi ñu bari dañ naan waaw Bigué dafa ñeme lu sexy Bigué lu sexy rek lay sol doo ko fekk mukk mu sol loo xam ne jot na ñu bari dañ naan Bigué ana ay waajuram kàddu yooyu noo koy déggee. mais solo sexe taxu nga bon. fi ñu bëri ñuy def ibaaru di sol jàllaa bi di génn. di tàggoo dem jàngi buñ jàngi de feneen la ñuy dem toogi fa. su meeku bu ñu ñëwaat nag sol lu gën a loolu. xam nga solaa seen jàllaa bi muuru seen kol ñëwee wàcc naa école. fi koo gis kuy laakatu. bis bu feeñ lee day rus. mais man def ma loo xamante ne lu bon la. sàccu ma rayu ma li jëlu ma alalu jàmm dox ma liggéey laa xam. mais ku ma xamul ko see ma mën a jugé nag. fii ku nekk lañ fi waxal comme nag bu mu waxee du ma metti ndax fekkuñu ko si man ku leen seen su gaalu xaj bu mu la fa fekk ngay lekk la ñu wax. Bigué ñu bari ñu ne dama doon gis fan yii ngay ànd ak Cheikh Secka ci ay vidéo ñu bari di wax sa diggante ak Cheikh Secka ñu ne Cheikh Secka waaw moom mooy yàq xale yi moom moo la yàq. moom moo la dugal ci yenn yi moom moo lay dugal ci yenn lobby yi boobu ba tey nag gisuñu nga wax si boobu ba tey dañoo gis da ngaa nopp rek neutre di reetaan di dox sa dox bu la neexoon nga woo nit ñi wax bu la neexoon tamit nit ñi am nañu réseau am nga réseau nga wax la moo la teree wax ci yu mel noonu. ma ñoon diggante wu ma leen déglu ma leen sax Sénégal fii ku bëgg a bon yaay bon la sa bopp. ànd ak ko bon taxul nga bon. da ngay bëgg a bon bëgg a baax. yaa ngi dégg. ma ñoom di wax nii man liggéeyante wu ma leen parce que. lu ñuy wax nekkul si man. nekkoon si man sax la may metti mais metti ma maa ngi dund sama dund xëy yeewu 6 heures sangu tëdd ba 8 heures ma jóg xëy. ñëw xëy toog jàpp sama ñaar heure waaj bi joxee ma wàcc ma joxee ma dem jox sama yaay. ma xëyaat comme noonu dimanche rek lay am temps. est-ce que daf may woo sax ma ne ko damay liggéey aw ma temps dimanche rek. moo ngi du ma bàyyi ma fi. ñu bari di la wax naan waaw boo nekkee booy milieu waaw da ngay bon da ngay suus da ngay def affaire yi xam nga. ñuy wax yenn wax yu ñaaw yi tamit di ko teg sa kaw der bi nga doon xale bu jigéen macha allah nekk si sa yoon am loo xam ne bëgg nga ko loolu jàpp ne mën na laa jural dara ëllëg. non ay jafe-jafe la lay joxal rek mais man ku ma xam laa la wax dëgg. lu baax nga may waxal ku ma xam dëgg. lu baax nga may waxal doo ma fekkee mukk fu may séntu. bu may séntu su lee damay moytu loolu. ndax xam naa sama bopp am naa yaay am naa pap am naa ay mbokk
te sa famille bu baax laa bokk teg suñu waa kër bañaluñ ma dara. ñu bari di wax yenn wax yi nii ba naan nan laa ko mën a waxee ñu bari di wax yéen nii naan waaw Bigué booy milieu la day nan laa ko mën a waxee day génn day taxawaalu guddi gi dañ koy fekk fu bari en tant que doomu jàmbur. man laa la wax man bu ma génnee. ma dem sama kër pap naa ngi sama kër yaay wala sama kër maam ñetti kër yooyu du ma fa jógee du ma dem benn kër jàmbur. lan moo waral gars yi di wax Bigué Mixta. mais ñoom dañoo xamul rek. dañoo xamul. xamul ni que boo xamul rek xamoo. da ngay wax lu la neex. noonu la demee nag moo tax man déglu ma leen faale wu ma. xam nga man boo gisee ma lay poser question yi maanaam du man ndax man mën naa xam nit ki wala ma fréquenté ki xam nit ki. mais juste tey bu may wax tey li nit ñi di wax laay wax. comprendre nga tey déjà amaana jàkkaarloo bi nii ñu bari yàqamte woon nañ ko ndax ñu bari dañ ma doon wax ngir yàlla ak yonent bi fexeel ba jëlal ma Bigué Mixta ñu bari dañ ma ko doon wax. fexeel ba jëlal Bigué fexeel ba jël ko interview fexeel ba laaj ko lii fexeel ba laaj ko lii. kon bu ñu jàkkaarloo c'est normal yenn question yi ma posé la ko comprendre nga. voilà yenn question yi mënu ma la kaa bañ a posé fu ma jaar posé la ko quoi léegi bu ñu génnee ci loolu noonu dama lay laaj jamono tey jii nan ngay dundee ak say mbokk. jamono tey jii. maa ngi ñaanal samay mbokk ndax am na suyu bëri ñoo ma si génnee. di leen ñaanal gudd fan ak wér. wallaay. añoo moom aw ma seen fay. te situation yu bëri ñoo ma si génnee tamit en même temps. situation yu bari sa famille ñoo la say génne kon tey vidéo yi ñuy gis la plupart gars yi di ko gis internet bi loolu du genre ça dérange wul sa famille quoi. non dérange na leen sax. dérange na leen sax mais xam nga rek. bëgguñu lu ma metti. bëgguñu lu la metti. bëgguñu tamit may mer. moo tax nga retourné bëgg xoolaat sa entourage nga toog liggéey xoolaat toog liggéey jàpp si yàlla. tey nan nga gisee génn Marème Nar bi ñu tëjee fa ñu dugg ci Marème Nar kontaan franchement pare bu ma ko yëgee sax sama xol dafa tooy ba ma toog di jooy. ba ma toog di jooy. sama xol dafa tooy sax. bilaay mel naa ko seeti ginnaaw raay. yan kàddu nga koy dénk. Marème Nar. yal na ko yàlla defal jàmm rek moom borom baax la. nattu yàlla ku nekk lay dal. natt bu ko daloon sax dal na ma. yàlla def na génn naa si. am naa sam bopp jërë naa. natt. kay ñaanal gudd fan ak wér rek. loo koy conseil comme du genre comme ko génn na te tamit gars yi ñu ngi ko doon waxal yéen nit ñi. nay moytu rek. di moytu tamit di xool. xoolaa bu baax di moytu. loolu daal laa koy ko jàpp mi noonu la ma méttee woon. wulaay jàpp mi noonu la ma méttee woon. kon yàlla. am nga chance su jël permis seeti ko wala déggante. mais 40 laa amul. te bëggoon naa ànd ak xaj jàll sax. pour seeti ko mais 40 laa amul moo tax. mais moom 40 ma koy seeti. ginnaaw ba mu génnee instant bi nii wax dëgg neex fa yàlla yan lan ngay dénk sa moroomu jigéen ñi nga xam ne di genre ñu ngi mel ni yow nekk ci milieu bi ñu leen di dénk ñu leen di wax zaaru wax yu mel nii. ñoom kay. nañ ñaan yàlla génne leen si lu ñu nekk rek. moom ka man génn naa si yàlla génne leen si lu ñu nekk. waaw wala la ñuy wax rek. looy tàggatoo ak mbokk internet yi. maa ngi liggéey. comme noonu waaw. jaajëf.